Salam gaay, ñu ngi leen di jaajeufal di leen ñaan ngeen abonné partager parce que los notification bi dañuy doré journal bi ak ki nga xamanteni modi Bernardo Silva. Légui nak dañu jot ben information bu ñu xam la ni ki nga xamanteni modi FC Barcelone ak Manchester City am nañ accord. Waaw. Buñu joggé fofu dañu wax ci ki nga xamanteni modi Timo Werner. Werner nak mi ngi gëna jigé FC Real Madrid parce que Real lim bëgg moy jënd Timo Werner dolé attaquant bi buñ joggé fofu dañu wacc ki nga xamanteni modi Lionel Messi mom yëkëti nay cadeau néna mom fim tollu ni ay mbiram du ci wax dara day bayé ba Coupe du Monde bi jall mu soro xamlé limi xamlé ki nga xamanteni modi Serra Piqué Piqué ren moy dernière saison ak équipe bi nga xamanteni modi FC Barcelone parce que Barça ñi ngi jënd ay défenseurs te Barça bu saison bi jéxé Piqué day baye équipe bi nga xamanteni modi FC Barcelone dem wuti ci benen club sans parce que Piqué yagna lol Barça ki nga xamanteni modi Fofana international français bi équipe bi nga xamanteni modi Leicester genn na wax limi jaay Fofana neena 95 millions d'euros lay jaay ki nga xamanteni modi Fofana équipe bi nga xamanteni modi Chelsea ak Paris ñing ci dossier Fofana bi Chelsea mom limu bëgg moy jënd Fofana mais liko Leicester jaay Chelsea neena dafa cher sœur bi nga xamanteni modi Mariano Diaz wa Royal len ko xamal modi jël say bagage nga xoli club boy dem parce que ko sur Royal bi di Ancelotti mom neena plan ki nga xamanteni modi Mariano Diaz ba bokku ci kon ki nga xamanteni modi Mariano Diaz dina jugge ci Real Madrid doomu Senegal bi di Idrissa Gana Gueye mi gën di jigge équipe bi nga xamanteni modi Leicester parce que Paris lim bëgg moy takalo ak ki nga xamanteni modi Idrissa Gana Gueye ta waxtaan waangi gën di wëy ci digënté Leicester ak Gana Gueye pour Gana deluat ci équipe bi nga xamanteni modi Leicester joueur bi nga xamanteni modi Frankie de Jong mom équipe bi nga xamanteni modi FC Barcelone lim bëgg moy jaay ko 80 millions d'euros pour signal joueur yi nga xamanteni ni parce que Barça gis na ni joueur yi jënd yépp dafa bëri té il faut mu inscrire len ci Liga bi té bala mo inscrire joueur yi il faut mu jaay joueur té Frank de Jong la Barça bëgg jaay joueur bi nga xamanteni modi doomu Belgique doomu Pays-Bas mu nek latéral bo xamanteni ni limi def man nako trop man na football bay bëgg dé nek ci équipe bi nga xamanteni modi Inter Chelsea mi ngi koy baye xel Chelsea lim bëgg moy jënd ko ki nga xamanteni modi Roberto Firmino mom lim xam la modi mom équipe bi nga xamanteni modi Liverpool falay dess Firmino mom neena demul fenn day tok ci équipe bi nga xamanteni modi Liverpool ginaaw ba gaay yëkëte cadeau ni Firmino day jugge Firmino mom neena demul fenn day tok équipe bi nga xamanteni modi Liverpool ki nga xamanteni modi Pavard nak mi ngi gënd jigge équipe bi nga xamanteni modi Chelsea parce que Chelsea lim bëgg moy jënd ko pour bu Azpilicueta démé mu man ka remplacer parce que Chelsea gis na ni mi ngi perdre ay joueurs motax mu bëgg jënd ki nga modi ñi ngi leen di jaajeufal di leen ñaan ngeen abonné.